يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب كم أهواك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا رمضان. Bonsoir amis internautes Alham Production, c'est toujours un plaisir de vous retrouver sur notre chaîne Alham Prod. Tey nag ñu ñëw ci seen première émission ndogu li ñu ñëw ci daara bi nga xamante ne moom mooy daara Abdou Sow ñu ànd ak si les jeunes racines de Saint-Louis duñ def lu dul dugg ci biir rek xool ba xam nan la ñuy doxee ak ndog bi nan la ñuy wax ak yeeg xale yi ñu xam ban njëriñ lañ ci mën a jëlee fii ndax woor ba ngoon ñu jox la ndogu loolu dafa neex rawatina nag ay jeunes ay xale yu ndaw ñëw di def loolu donc duñ def lu dul dugg ci biir xool nan la ñuy doxalee ak ndog bi. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما
رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب كم أهواك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا رمضان waaw comme niñ leen ko waxee rek ñu ngi seen premier numéro ndogu li ñu si ànd ak waa Racine de l'Espoir soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax. tur bi naka la. Khadimati Ndiaye. Khadimati gis nañ ni tey depuis ce matin ba tey yéen a ngi dugg ko génn di togg di yàq macha allah léegi bëggoon nañu xam lii depuis kañ ngeen ko commencé. alors maa ngi leen di sant bu baax a baax d'abord di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant comme ni ko ñu bari xamee Racine de l'Espoir c'est une organisation boo xamante ni day prôner en tout cas le bien-être des enfants boo xoolee suñu action yu bari c'est axé vers les enfants nous avions eu à faire une remise de cadeaux de Noël aux enfants hospitalisés à l'hôpital régional de Saint-Louis koor gi bi mu ñëwee nag ñu xool fii ci Sànnaar daara boo xamante ne neem du ñu dem di yalwaani ji parce que dañu ne booy jox da ngay jox ko xam ne wuti jiwul donc ba ñu gisee ne ñoom wuti jiwuñu te wax dëgg yàlla yittewoon nañu ko ñu ne nañ ñëw ak suñu kent lay kàttan ak lu ndaw li ñu am ñu jéem a ndogu bokk ak ñoom daal di ndogu ci kàttan yàlla. dëgg la gis na ni ngeen bokk ak ñoom mais est-ce que si daara bii rek ngeen di yam est-ce que da ngeen di dem ci yeneen daara wala. waaw moom kay bëgg nañoo dem ci yeneen daara te bëgg nañoo tamit def leneen lu dul ndogu bëgg nañu bu ñu demee ci yeneen daara indi leen ay denrées alimentaires ak lépp lu ñu mënti soxla ak ay yére yu demee noonu et en ce sens même ñu ngi woo képp koo xamante ne mën nga ko ak lépp loo mënti am muy yére sa kër wala lépp loo xam ne soxlawuloo ko nga indil ñu ko man après ci fin bi dinaa jox sama numéro boo ko leen ci contacter rek dinañ ñëw ba foofu récupérer ko pour mën ko indil ñi nga xamante ne yittewoo nañ ko. mais est-ce que si loolu am ngeen ay bonne volonté ñoo xamante ni pare nañ pour dimbali leen ci loolu wala yéen yéenay dem ak seen ay propres moyens. fi mu toll nii nag pour le moment suñu propre moyen la ñuy demee. donc moo tax nag wax dëgg yàlla ñuy woo bépp bonne volonté képp ku ko mën nga ñëw jàppale ñu ci cause bi ñi nga xamante ne ñu ngi koy défendre. mais pour le moment suñu doole bopp la ñuy demee. waaw ñoo ko déggandoo pour le moment seen ay doole bopp lañuy demee te lii rafet na képp ku ko dégg à travers notre chaîne YouTube Alham Production nga ñëw jàpp si parce que li ñuy def lu rafet la xooluñu ñi nga xamante ni dañuy dox dañu xool daara bi nga xamante ni dañuy toog yalwaane wuñu ñoom ñu indi leen ndogu ndax nit woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma rek loolu bul xam tuyaaba bi la ci yàlla defal waxuma laa nag ngeen indi lu rëy lii macha allah lu ñu def lu dul kontaan bu baax a baax lan ngay wax tey jii ñi lay seetaan si Alham Production. alors man maa ngi remercier d'abord Alham Production bu baax a baax li ngeen def rafetu nañ ko bu wér a wér parce que kuy def ki koy wane la bëgg te amaana tamit wane bi ñu koy wane nii mën na dem ba indi ñeneen ñi nga xam te ne xamuñu woon association bi sax am na biir Saint-Louis ñu xam ko désormais mën a jàpp ci li ñuy def alors maa ngi remercier ñëpp di remercier aussi sama équipe bu baax a baax parce que ñoom ñii ñëpp comme ni ñu ko xamee kenn fayu ci kenn ku ci nekk da nga bàyyi sa kër depuis 15 heures yéen a ngi woon ak ñun ñuy togg di defar depuis boobu ba tey ba heure bii nii donc maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla fay leen ay tiyaaba alors di
remercier ñëpp di remercier aussi waa daara bi parce que mënoon nañu bañ wala ñu sceptique wala yu demee noonu waaye dañu accueillir à bras ouverts rafetlu tamit bu baax li ñuy def. baal ñu rek nga fàttali ñu numéro bi pour ñi nga xamante ne soxla nañ leen dimbali te xamuñu fu ñuy jaar. d'accord donc ku ñu bëgg dimbali mbaa nga bëgg ñoo contacter bëgg sax adhérer ci organisation bi parce que soxla nañ tamit ku adhérer ci organisation bi da ngay woote ci 77 199 93 34 77 199 93 34. waaw ñoo ko déggandoo numéro bay ngoog képp ku leen bëgg a dimbale rek mën nga jaar foofu incha allah boo leen fa jaaree di nga leen jot waaw jaajëf ba tey duñu arrêté dañuy continuer duggaat ci biir daara ji wax ak borom daara ji wax ak tamit éléments yi bu mënee nekk jaajëf. waaw ba tey dañuy continuer ñuy waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy responsable daara ji bonsoir monsieur. Bonsoir. Votre nom s'il vous plaît. Je m'appelle Mahmoud Diallo. Mohamed Diallo. Mohamed Diallo, qu'en pensez-vous de cette initiative que les jeunes Racines de l'Espoir ont fait? Quand même, on est content en vrai, quand même. On est tellement content, on est tellement fiers. Mais quand même, on n'a rien à dire parce que les choses là me dépassent dans le cœur. Quand même, je n'ai rien à dire parce que je suis content, je suis fier que Dieu augmente la miséricorde. Quand même, que Dieu les facilite les choses qu'il veut. Quand même, je suis tellement content. Mais actuellement, là, je ne peux rien dire, ni doigt, ni rien, parce que je suis tellement fier et je n'ai pas quoi dire. Mais quand même, Inch'Allah, c'est-à-dire le don qu'il est en train de chercher, il le trouvera devant eux parce qu'ils ont fait à cause d'Allah. Et alors, tous les ans qui feront à cause d'Allah, Dieu va les donner de bonus dans ce dunya d'abord, avant qu'ils meurent, qu'ils voient l'heure, c'est-à-dire le jour de résurrection, avant qu'il arrive ce jour-là. Mais même ce jour-là, ils ne vont pas souffrir beaucoup, parce que je le sais, ils ont fait à cause de Dieu, à cause d'Allah. Dans ça aussi, nous tous, nous sommes contents et fiers. C'est la première fois qu'on gagne cela. C'est la première fois que vous venez ici, vous nous donnez ce don. Alors ça, c'est une don pour nous, sans oublier. C'est-à-dire on ne peut pas oublier ça jusqu'à la mort. Parce que ce que vous avez fait, c'est tellement dépassé dans notre cœur. On a l'habitude de manger quelque chose un peu, je ne peux même pas dire. Mais quand même, je ne peux rien dire, mais vous allez voir. Dieu va vous aider de plus, Inch'Allah. Mais aujourd'hui, je ne peux pas faire de doigts, mais Inch'Allah. Le jour que mon cœur sera un peu lésé, ce jour-là, je ferai beaucoup de doigts. Mais actuellement, là, je suis en train même de trembler. Même mon langue française, là, c'est un peu... c'est-à-dire, voilà, c'est en train de vivre. Mais quand même, vous me comprenez un peu. Machallah, que Dieu vous paye, que Dieu vous facilite toutes les choses que vous êtes en train de chercher dans ce dunya et au fil akhir aussi. Machallah, je vous remercie. Inch'Allah. On vous remercie, vous aussi. waaw ba tey dañuy continuer comme ni ñu ko waxee monsieur bonsoir. Bonsoir. Votre nom s'il vous plaît. Je m'appelle Idrissa Ba. Idrissa Ba, comment vous trouvez l'initiative que les Racines de l'Espoir ont fait ici à Sana? Je trouve ça c'est très bien. Quand même, je les encourage beaucoup de continuer. Ce qu'il faut là, c'est pas tout le monde qui a la volonté de faire ça. Même moi, je les encourage beaucoup. C'est bien ce qu'il faut là. Je trouve ça très bien même. Et je les encourage très fortement de continuer cette attitude-là. Quand même, je les félicite. Je félicite et je dis merci pour ce qu'ils ont fait là, pour notre Dara ici et pour d'autres Dara aussi encore. Et je souhaite qu'ils continuent comme ça. C'est bon pour tout le monde. Et les enfants de Dara comme tout le monde déjà. Je vous remercie. D'accord, mais comment vous trouvez le ndogo là? Comment vous le trouvez? Je trouve ça, c'est bon. Hein? Je trouve très bon même. Je le trouve très bon. Ok, merci beaucoup, c'est gentil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس dañoo indi woon tamit quelques yére pour xale yi le temps que xam naa ñu dajalewaat yeneen rek indi ko incha allah comprendre nga li ma wax n'est-ce pas on a pu collecter quelques habits des dates et quelques denrées alimentaires on les a amenés le temps de collecter d'autres articles on va les amener encore et on va voir aussi dans quelle mesure nous pouvons vous aider inchallah et merci beaucoup pour l'accueil merci pour l'hospitalité à nous revoir très bientôt inchallah merci beaucoup li moo nekkoon seen émission ndogu li suñu première édition ñu ko doon defee fii ci Sànnaar Pël ñu ànd see woon ak waa les racines de l'espoir waaw ba tey ñu ngi doon fàttali tamit di ñu wax ni ñu soxla nañu ay ndimbal ku leen bëgg a dimbale seen jumaa ji parce que dafa commencé yàqu boo leen mënee dimbale rek incha allah rabbi numéro yi dina jàll suñu baaru écran incha allah bépp buy don boo xamante ne yéene nga leen ko rek bëgg leen ko defar rek numéro yee ngi noonu di jàll ci suuf ngeen woote si numéro yooyu jaajëf. Ramadan